wax pour que nit di ci bàyyi xel di ko jëfee parce que bu fekkoon contact am na foofu nga koy waxee bu fekkoon concertation association am na foofu nga koy waxee mais bu loolu amul ngay acteur politique am loo xam am loo bëgg wax ci Sénégal bu élection jotee daa def coalition pour ñi nga xam ni ay boroom xam-xam lañu yàlla may leen ñu xarañ ñu mën a dem au Parlement représenter Sénégalais c'est comme ça donc balaay problème bi am day fekk sax xanaa contact am y a pas de problème pas en tout cas à mon niveau et c'est comme ça qu'avec le PUR avec Taxawu avec aussi ñi nga xam ni ñoo ngi woon déjà en coalition muy Thierno Bocoum Bougane Pape Djibril Fall Anta Barthélémy nga xam ni tàmbali woon noonu waxtaan former seen bloc ñun ñu def jonction pour mën a am ay députés pour mën a wax ak Sénégalais yi porter seeni préoccupations au niveau du Parlement nii la mbir yi demee ku leen ci wax leneen rek xam leen ni mi ngi jéem a jaxase wala mi ngi jéem a indi lu jaaduwul ci xel parce que leeral dafa baax boo ko deful rek ku nekk ni muy interpréter surtout bu fekkee ni nit toog na xamoo kan la def audioom sànni mel ne dafa am loo def Ousmane ci ginnaawam wala nangam sàngam mosuma toog ak doomu Macky Sall ñaari yoon la ñu daje te ñaari yoon yëpp mooy bi muy recevoir opposition bi benn bi c'était le 1er décembre 2016 muy recevoir toute l'opposition au palais beneen bi mooy bi Lions yi gagné Coupe d'Afrique fii ci aéroport muy recevoir toute l'opposition yi ñuy recevoir andoo gaynde yi ñaar yooyu laa mos a gis ni président Macky Sall toog ak moom ca la ma fàttaliku boobu ca la ma fàttaliku ak benn colloque bu école polytechnique SICAD nga xam ni je fais partie des anciens je pense moom moo ñëwoon présider 40e anniversaire ma nekk ak polytechniciens yi moom mu présider ko donc aucun contact et toutes les tentatives de contact qui ont existé je les ai rejetées nit ñëw na fii ci Mamel woo ma këram jaar ci benn collaborateur benn kilifa gu mag mu ni ma président Macky moo ma yónni parce que xam na sa xam-xam xam na sa xarañ te yow même bu fekkee bokku leen camp Sénégal soxla na la ci li nga xam ni ñoo ngi liggéey kon dafa bëgg nga ñëw ngeen ànd ci liggéey bi mu ni ko sëñ bi loolu lépp dëgg la wante maa ngi koy bamtuwaat parce que du ci yow képp mooy loolu dafa mënul ne dama nekk ci coalition mënuma di fa quitter naan maa ngi ñëw di liggéey ak le président Macky Sall ak lu rafet lu mu mën a wax ak soxla bu mu mën soxla ci lii xew ci Sénégal dafa mënul ne ngeen jàpp te loolu dafa baax te loolu sénégalais yi ñoo ko moom muy sama wàll di sama cër ci sama digganteeg ñoom ni àdduna du am mukk tey ak suba ba ma war ni xajul ci sama yaram dafa xajul ci sama yaram gis nga am na ñi nga xam ni valeur ci ñoom du xaalis valeur ci ñoom du matériel am na ñi nga xam ni valeur ci ñoom mooy lépp li nga xam ni àdduna ca la ñu xamee woon Sénégal mooy dignité et honneur loolu moo fees ci ñun loolu rek la ñuy doxee ak koo mën a doon ci àdduna loolu rek lan lay wan ci sa kanam dignité ak honneur
loolu dama bëgg mu blaire parce que doo mën après lépp lu ñu indiwaat ngay ñëw toog di wax parce que baaxoowuma noonu sama kàddu barewul sama jëf moo ëpp wante bu fekkee jàkkaarloo nga ak ay sénégalais yu am confiance ci yow bëgg la sopp la di la ko won fépp bu fekkee mbir am na te nga xam ni ki ko def du benn responsable identifié day baax nga ñëw leeral donc awma benn problème nii ak Ousmane nii ak Diomaye le président Diomaye nii ak aucun leader de Pastef reconnu. Et je le dis encore une fois, retenez-le bien. Ce que je leur souhaite, c'est la réussite de ce qu'ils ont engagé. Retenez-le bien. Ce que je leur souhaite, c'est la réussite de ce qu'ils ont engagé. Ce que je sais aussi, dëgg bi ngeen ma xamee lépp lu ma jàpp ni baax na dinaa ko wax lépp li ma jàpp ni dañ kaa war jubbanti defar ko it dinaa ko wax loolu mooy li jaadu kon daal jàpp leen ni dara lu ñaaw amul jàpp leen ni dara lu dul ànd ak nit ñetti at protéger ko ca la nga mën ak na nga ko mënee na nga ko xalaatee ak la nga yor loolu la ñu def te it duñ ci mos a jóg ak kenn ku nga xam ni daanu ànd ak moom loolu mooy dëgg ci leneen loo leen dégg du dëgg te lii dafa waroon nit ñi xam ko parce que mënuma di ànd ak nit di wax lu moom ci lu rafet jékki-jékki gisaguma lu war lu ñaaw lu am ngay jóg di xalaat mais bu amee rek it daan wax lañ ca xalaat bu demee ba loolu am daan ca wax lañ ca xalaat ak ñi ni tàmm di waxee dëgg cib aussi yar ak fulla daan ko def buñ ci tolloo donc loolu aussi dafa baax ñu leeral ko kon di leen gërëm bu baax di gërëm sénégalais yi ci teewlu bi ñu résumer que en français très rapidement. Je voudrais remercier tous nos compatriotes d'ici et de la diaspora qui m'ont beaucoup soutenu lors de la présidentielle. J'avais en son temps produit un communiqué publié sur ma page Facebook, mais également publié sur toutes les plateformes de la presse pour leur exprimer mes remerciements les plus sincères et par la même occasion exprimer mes félicitations et mes vœux de réussite au président Bassirou Diomaye Faye et à son premier